ànd ak soxna si ñu naan soxna Mame Diarra Diouf tabaski bi nag nee na jàkkaarloog ñun tabaski baa ngi nii ku nekk rek yaa ngi xool ci sa bopp ak ci sa njaboot ñi ci ëpp waaye nag moom yitteem ak pas-pasam mooy fexe dugg ci daar xale yi ñi ngi jot seeni yére ku nekk nag yaa ngi wane sa mbékk ndax ku nekk boo soñoon ànd ak say waajur dem ci marché yi jënd ay dàll dem ci téer yi xotti du ay yére waaye moom nag dala koy ñawal ba mu rafet fekk la sa daara ja solal la ko kon nag jëfam macha allah nii la koy defee nag fa seeni topp daara yëpp kon nag soxna Mame Diarra ngi noonu ngeen koy seen macha allah dal na macha allah kon nag image yi mi ngi noonu ngeen di seen si te alxuraan karim loo si def rek lu loo si def lu toll ni tarfatan ay def yàlla dina la ko fay fii ak fu ñu jëm kon soxna Mame Diarra sa jëf rafet na nga ñaanal yàlla defal la tawfeex ak jàmm ba lépp loo bëgg a defal alxuraan karim yàlla yokk la ba nga yëg ko. ñëpp di yëgee bisu tabaski bi njaboot gi itam war nañ ko yëg moo tax mu ne bu sañoon dana am daara yu muy tànn ndax bu sañoon bépp daara bu nekk ci réew mi taalibe yi moom moo leen di solal ñoom ñëpp ci bisu tabaski bi. di leen abonné ci chaîne bi di Yakhine TV te bës cloche bi te partager suñu vidéo soo leen di bëgg jot ci yeneen information Yakhine TV, la chaîne de la certitude. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى كلا لئن لم ينته لنسفعا nee na kon nag ku jàpp ci yàlla nee na ku jàpp ci yàlla soxna Mame Diarra nee na télé woo dara nee na bu ñu la dimbalee nee na da ngay dem nee na bu ñu la jàppalewul itam nee na da ngay dem rek soxna Mame Diarra nee na kon nag boo jógee taxaw di taxawu diine di jàppale diine loo am di ko defal diine ku ànd ak yow jàppale la da ngay dem ku àndut ak yow jàppale la itam da ngay dem nee na soxna Mame Diarra lii ngay def ci diine defaloo ko kenn sa bopp rek nga ko defal ndax nee na ëllëg nee na lépp loo defal diine ëllëg bis bu ñu taxawee ci kanamu yàlla yàlla na yéex lépp loo defoon ci diine da nga ko xeeb ba yéene woon ak a neexoon def nga lu ëpp li nga defoon nee na keneen itam koo xamante ne deful woon li nga def dana yéene moom itam ak a neexoon mu dellu àdduna li soxna Mame Diarra di def ci diine moom itam mu def ko ne kon sëriñ bi nee na mbiru diine nee na lii rek la nee na lii rek nag mooy diine nee na foo mën a taxawoo diine foo mën a dimbalee diine nee na dimbaleel foofu diine taxawul foofu diine nee na lii nga def nag soxna Mame Diarra nee na lii mooy dimbali diine ne soxna Mame Diarra sëriñ bu baax bi nee na sa tur rek lay dégg waaye taxul sax nag mu miin la taxul sax mu xam la nee na moom sëriñ bi yàlla dafa dogal tànkam gàtt lool fii nag mooy kër gi fii mooy daara ji yàlla boole koog tuut tànk yi mu leen di jàngal nee na xale yi nag tey yàlla dafa dogal xëy na dañoo ñëw fekk ñu wàcc waaw am na ci tam xale yoo xamante ne dañoo dellu dem julli ji kon dañoo jël bër waaye xale yi ëpp nañu nii nee na sa njaboot gi nga yónni woon ñu bokk ci fondation bi ñuy ñëw di ko seet si fekk nañu xale yu bari nekk fi demagunu nee na bi ñu ñëwee waxtaan ak moom mu ne leen nag dana ci am xale yoo xamante ne danañu dem julli ji waaye dana am ñu fi des nag fi la ñuy jullee waaw nee na sax nag am na ci ñeneen ñoo xamante ne bokkul woon sax ñi naroon a dem pour julli ji dañu leen a bindoon pour ñu waroon a jullee fii waaye ci ndogalu yàlla ñoom dem nañu nee na soxna Mame Diarra ak délégation bi nee na man mii itam mu ngi may nuyu nee na man maay moom itam mooy man
nee na man li ma bëgg moom loolu la bëgg li mu bëgg moom itam loolu laa bëgg nee na man li ma bañ loolu la bañ li mu bañ moom itam man loolu laa bañ nee na li may yëkkati man moo koy yëkkati moom waaye li koy yëkkati moom itam moo may yëkkati kon nee na man bu ma ñëwee ànd ak yéen nee na moom am na kóolute nee na moom yàlla dafa dogal soxna maam jaara nee na ku fi mës a ñëw sax nag daanaka du waxam dana néew na fu mu yëkkatee kàddu waaye li tax mu gën a xelam gën a dal mu gën a kontaan ba tax mu sawar ba yëkkati kàddu yi nee na man maa tax ak xam ni soxna su baax si nga xamante ne moo yebaloon njaboot gi ñëw moom itam ànd ci ak mbokk yu baax yi ànd ci délégation bi loolu moo tax mu sawar ba tax mu yëkkati kàddu yi nee na nit nag bu ñëwee ànd ak sa soppe ñëw ànd ak sa xarit rek nee na da ngay kontaan sa xol day sedd waaye itam sa xel dafay dal waaw kon nag sëriñ bi dama lay présenté rek soxna su baax sii toog kii mooy présidente bi jiite fondation bu maam Yirim Ndumbaan Seck moom nag moo tudd soxna maam jaaratullahi Juuf moom mii nag alhamdulillahi rabbil alamin ni may faral di wax nit mën naa wax ni gisuma ko waaye dégguma ko moom doo ko wax ndax ku gisul gaynde itam dégg nga gaynde soxna si nag li may faral di wax ni jëf ju baax amul ay tànk waaye mën naa jéggi ay géej di dem moom nag ay jëfam sëriñ bi jéggi na ay géej di dem soxna su baax a ngi nii soxna su yaatoo ngi nii soxna su am yërmande ngi nii waaye soxna su bëgg diine ngi nii soxna soo xamante ne lépp lu mu am diine la ko amal ak ñooñu diine li muy toog ci réew mi bariwul waaye nag alhamdulilah xelam ak xolam ak xalaatam lépp ci diine ji ak ñooñu diine ji la nekk moo tax bi ñu dégmalee tabaski yàlla dogal ci yërmandeem ak xolam bu rafet ak bokk ci diine ji doon njabootu diine ndax nag ay wayjuram ay nitu diine lañu ay maamam ay kilifa diine lañu ndax maamam muy maam Yirim Ndumbaan Seck mi nga xamante ne alhamdulilah kenn la ci góoru yàlla yi kooku alhamdulilahi moom mi sëtam la maam Yirim Ndumbaan nag buñ ko tuddee ci réew mi ñëpp xam nañu ko ndax wa ganiyun ani taarif moom la woon ak maam Seydil Hadji Malick moom la woon ak maam Borom Touba waaye moom la woon ak Seex na Seex Saadibu wa xayyartu kon kooku moo ko meññ moom mii kon bu bëggee diine bu yéenee diine bu taxawee ci diine bu defalee diine wàcc na kon nag yàlla dafa dogal mu ñëw nag ànd ak délégation bii nga xamante ne ñoom ñëpp ci fondation bi lañu bokk ñëpp di yëgee bisu tabaski bi njaboot gi itam war nañ ko yëg moo tax mu ne bu sañoon dana am daara yu muy tànn ndax bu sañoon bépp daara bu nekk ci réew mi taalibe yi moom moo leen di solal ñoom ñëpp ci bisu tabaski bi mu ne nag comme daanu dajul suuf ren mu commencé am ay daara yoo xamante ne tànn la leen ñawal leen pour ñoom itam ñu solu bokk ci feet bi comme ñëpp yow nag nga bokk ci daara yi ñu tànn yow nag alhamdulilahi soxna maam jaara maa ngi lay wax ni góor gii toog ku baax la ku am taxawaay la ku bëgg alquran la waaye ku ko mokkal la ñi am ijaaza alquran ci réew mi moom mii ci la bokk association bi nga xamante ne mooy sëriñu daara yi ñëpp xam nañ ci taxawaayam mu baax lool moo tax bi ñu yegsee ma xam ni ci moom la ñu jub si ma ne ah ñëw nañ ci ku baax ñëw nañ ci ku am taxawaay ñëw nañ ci ku am yërmande waaye ku bëgg xale kon nag soxna maam jaara maa ngi sàkkuwaat loo ko téye woon nga yokk koo téye loo ko jàppoon nga gën koo jàpp loo ko bëggoon nga gën koo bëgg ndax ko baax la ko am taxawaay la ndax yow moom lépp lu nit di defal diine yow la koy defal soxna maam jaara moo tax loo defal diine rek xeeb nga ko di la wax ni nag soxna si alhamdulilah moo ñëw ànd ak fondation bi yow nag li nga am jafe na lool ndax mënoon na yeble rek ndax am na ñu mu bokkal ndey ak baay ñu ngi ci fondation bi ay magam ak alhamdulilah ñoo xamante ne ci wàllu geño ak meen di ay mbokkam ñëpp ñu ngi ci waaye gis nga tey bëggam xale ak bëggam daara ak bëggam alquran tax na yeblewul dafa jóg ànd ak nun kon bu ko defee soxna maam jaara dama lay ubbil rek lu kàddu gu gàtt nga am ay kàddu yoo yëkkati nuyu sëriñ bi ziyaara sëriñ bi waaye tam sàkku ko
mu ñaanal fondation bi waaye itam mu ñaanal la sëriñ bi ñu ngi sàkku nga ñaanal ñu soxna si yàlla guddal fanam yàlla yokku wéram yàlla gën a dëgëral taxawaayam ñun de bu ñu amoon ñaari soxna maam jaara wala ñett soxna maam jaara ñun sëriñu daara yi suñu xel dana dal kii de bokkul ci ñiy xeex daara waaw ma ne kii bokkul ci ñiy xeex daara kii ci ñiy yëkkati daara ak ñiy dimbali daara ak ñiy dooleel daara ci la bokk kon maa ngi ñaan yéen sëriñ si waxuma ñaan rek ngeen yem ci waaye ñaanu xaas laa bëgg ngeen defal ko waxuma ñaan rek yem ci de ñaanu xaas boo ci mënoon a bokk xaasatul xaas sax mu gën a baax ndax nag soxna si jar na ko di ko sant di ko gërëm di ñaan yàlla may ko fan bu gudd ak wér. jële ko ci ay waajuram jële ko ci waajuram bu góor fii ci Kees da doon jàppale kilifa yu bari fii moo leen dugal école moo leen jàppale seen njàng ba tey yàlla def ñu nekk kilifa kon tey bu defee lu baax wàcc na waajuram bu jigéen itam bokk ci ñu baax ñoo xamante ne alxuraan rek moo leen ñor maamam Seex Yirim Seex na Seex Saad bu mi ko yàlla boole loon waxoon ne ko ni ko sëy sët ba sëy sëtaat bu ñuy teen sax ci asamaan di tari alxuraan loolu yàlla defal ko kon tey bu ñëwee ñëw ci daara ñëw fu ñu jàngee alxuraan tuur fi ñaqam ñu sàkku rek ñu ñaanal ko yàlla dëgëral ko dolli ko wér dolli ko jàmm yàlla eggale ab liggéeyam bu ko dara gàllankoor ñu ngi koy sàkku ci sëriñ bi nga ñaanal ko yàlla eggale liggéeyam bu ko dara gàllankoor. mais di leen wax rek ni comme sëriñ bi nu mu ko waxee rek liggéeyal alxuraan ku ko def yaa ko liggéeyal sa bopp liggéeyal daara ku ko def yaa liggéeyal sa bopp sunu maam nag mooy Cheikh Yirim Ndumbane Seck bu njëkkoon boo ñëwee ne sëtu Cheikh Yirim Ndumbane Seck dañ naan la waxal alxuraan jàngal alxuraan ba pare ñuy soog a gëm ni yow sëtu Cheikh Yirim Ndumbane Seck nga mu bëggoon alxuraan loolu alxuraan bëggoon ko loolu tamit muy Cheikh na Cheikh Saad bu bi waxeertu Cheikh na Cheikh Saad bu cheikhal ko génneel ko xasida ni ko yirimu amro minal samay xutbu rabbaani saaxibu sa xaay donc lu ñu war a def rek mooy daara lu ñu war a def rek mooy diine këru diine lii fii mooy sunu kër loolu la ñu war a def loolu moo war a nekk sunu yite tabaski nag dañoo xam ne xale yëpp dañuy yàkkamtee solu man mii ba ma nekkee xale lu ma yàkkamti woon mooy solu dem julli solu dem ñaani ndewenal wala solu dem seeti mbokk yi moo tax nag ren fondation bi xalaat taalibe yi ndax taalibe yi defe naa ni kilifa yu gën a rëy yi si àdduna bi booy xool ay taalibe lañu woon man bu ma gisee taalibe dama koy ñee ndax taalibe li mu am kiy jàng école française sax amu ko di wax ni dañuy bëgg gersu xale yi dañuy bëgg xale yi bëgg ci tabaski bi moo tax fondation bi priorité am année bi mooy solal taalibe yi ñoo ngi nuyu sëriñ bi bu baax te di ko wax ni ko dégg nañ bu baax lu ñu sunu papa ji wax muy imam Arona que ne kër gi dina nekk sunu kër lu ñu mën te yàlla may ñu ko dinañ ko def ngir yàlla ñoo ngi nuyu fondation bi di nuyu délégation bi ñii ñëpp nga xamante ne ñoo ngi liggéey. bismillahi rrahmani rrahim iqra bismi rabbika alladi xalaq خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن
mbokki xaritu téléspectateur ak internet yi nga xamante ni bii yéenay seetaan Yakhine TV bu ngeen gisee tabarkàlla ci suñu ginnaaw ngeen xam ne ñu ngi ànd ak Soxna Diarra Diouf présidente bu fondation Soxna Diarra bu maam Cheikh Yérim Ndumbane Seck di sëtu maam Cheikh Yérim Ndumbane Seck waaye doon ko am taxawaay doon jigéen waaye doon jigéen ju am jom doon jigéen ju am valeur koo xam ni lépp lu góor naan bu ma xëyee def ko mu def ko bala muy tëdd bokk na ci li koy firndeel tabaski gi ñu dëgmal édition 2024 tey yemook bisu taxawaayu Arafat di bés yi bokk ci bés yi ñu gën a nawloo ci l'islam loolee tax Soxna Diarra tey tànn ci ay daara ci dëkk bi jëlal xale yi mesure jëndal leen ay tissus yu rafet ñu ñawal leen ko ngir jagleel leen ko ngir julli gi ñu mën koo sol ba du ñee ñi nga xamante ni ñoo nekk ci biir kër yi loolu moo sabab itam sunu jotaay bi léegi gis ngeen daara bi ñu njëkk a dem moom ngeen di gis ci image yi noonu waaye waxtu wi tembe ñu ngi fii ci jàmm gën bu ñu fi jógee naka noonu itam noonu la ñuy demee ci yeneen ci ay daara bu ko defee rek noonee la ñuy taataane kaddu yi nga xamante ni bii mooy bàyyikoo ci sëriñu daara bi nga xamante ni moom la ñu fekk si waaye taataan kaddu yi nga xamante ni mooy bàyyikoo ci présidente fondation Soxna Diarra bu maam Cheikh Yérim Ndumbane Seck ak ñi mu àndal ñëpp ci liggéey bu rafet bi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram. Alladhi 'allama bil qalam. علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية naasiyatin kaadibatin xaati'a ne sëriñ bi nee na da ngeen koo bett ndax biñ ko ne yéen a ngi ñëw yaakaarul woon ni nii lay délégation bii ñooy ñëw nee na doomam dafa am ku ñëw fii waxtaan ak doom ji ne ko nag dana am ku ñëw dafa bëgg xottil xale yépp yére ñu sol ko ci tabaski bi nee na mu yaakaaroon ni nag kooku ñëwoon rek waxtaan ak moom kooku rek mooy ñëw andi ko moo tax ñu xaw ko bett waaye bu dul woon loolu dana am nu nu ko fekkee soxna maam Diarra sëriñ bi nee na lii nga defal ko lislaam mu ngi lay ñaanal yal na la ko yàlla nangul nee na borom xam-xam yi dañuy wax ni man kaana lillahi kaana allahu lahu nee na alquranul karim nee na képp ku ci jàpp nee na te dañoo di jàpp ci alquran nee na insha allahu rabbi di nga àgg ci sunu borom subhanahu wa taala nee na hadisul qudsi dana wax ni alquran boo xesee ba ngoy ci nee doo ci du deñ mukk nga ciy jàpp ba àgg ci sunu borom subhanahu wa taala soxna maam Diarra sëriñ bi ne yal na la ko yàlla defal nee na yàlla defal la ko waaye defal ko jullit yépp nag nee na daara ji ñu ñëw nag nee na daara la joo xamante ne daara ju yàgg lool la nee na 1973 nee na boobu la jóge woon Fuuta ñëw sos daara ji nee na seen place mooy juma muusante nee na xam naa foofu mooy seen daluwaay ñoom toujours képp ku leen di wër rek nee na foofu nga leen di fekk ñii jaay téere ñoom la ak ñii nas kurus yi nee na Babacar Ndiour mi nga xamante ne moo fa nekkoon ca jumaa ja moo leen fa dalaloon nee na tey jii imam ba fa nekk muy imam Babacar Ndiour ñoom ñoo leen jur nee na Babacar Ndiour moomu baayam lañ ko tuddee moom itam alhamdulilah moo wuutuf tey baayam foofu ca jumaa ja nee na bi ñu jógee Fuuta ñu ñëw nag ñoo leen dalal ak seeni nijaay ak seeni wayjur ñoom ñëpp ñu dal fa ba tey fa la nu ne
nee na daara ji soxna maam jaara daara ju yàgg la nee na ñi jàngee ci daara ji ba mokkal alquran dem fuuta jàngi sariya nee na kenn xamul nu mu toll bari nañu lool daara ju yaatu la daara ju yàgg la daara la joo xamante ne ñu bari jaar nañ fi kon nag soxna maam jaara sëriñ bi nee na kontaan na nee na bég na ñu ngi sant yàlla bu baax nag waaye ñu ngi lay sant nag yow itam bu baax Diouf yal na yàlla guddal sa fan yàlla yokku sa wér lii ngay def itam yal na yàlla yàggal teraanga bi ci sa loxo ba lépp loo naal ci diine sumb ko ci diine yéene ko ci diine yàlla may la nga mottali ko kon xam naa ne soxna si dafa xaw a xat te li koy nekk bari na lool te kilifa gu baax nag boo ko amee da nga koy sakkanal moo tax ñu bëgg rek incha allah gàttal kàddu yi bu ko defee fi mu ne nii xërëm ci daara ak bëggam ci daara ak bëgg alquran ak fonk ko moo ko yëkkati waaye amul jot daara amu ko waaye nag alquran moo rëy ci moom ñooñu alquran rëy ci moom ba lii tax mu tànn daara yii na leen jëndal yëre solal xale taalibe yi pour won leen ni ñoom itam ci société bi lañ bokk kon nag sëriñ bi na nga xam ne soxna su baax a ngi nii soxna su yaatoo ngi nii soxna su am teraanga te yéene teraanga diina yéene ko daaraa ngi waaye nag laa xarwa kan moo ko jur bàyyi ma Baba Diouf ma Baba Diouf nag kenn du ko tudd ci dëkk bi est-ce que nee na li mu bëggoon a seede rek dafa ni maxtaar ana maxtaar nee na seen kër doo ñëw suba wala ngoon wala guddi wala bëccëg te doo fekk taalibe yi seen kër loolu lan lay tekki mooy waa kër ga dañoo bëgg alquran dañoo bëgg taalibe ndax nit ku bëggul taalibe doo ñëw mukk ci kër ga nga am na ñoo xamante ne fu leen taalibe jegee rek ñu dàq waaye kër ga nag dañoo bëggoon taalibe yi fonkoon leen kon nag sëriñ bi soxna maam jaara moo nekk nii dafa am fondation boo xamante ne maam Seex Yirim Ndumbaan Seck la tuddee fondation bi maam Yirim nag yaakaar naa ni yow yàgg nga ci dëkk bi xam nga ko boo ko xamul itam dégg nga ko kon ñoom Baye Seex Seck xam nga leen ay nijaayam lañu baayam mooy Baye ma Baba Diouf yoroon école privée am kilifa yu bari tey ci réew mi moom moo leen formé moo leen jàngal moom mii nag mu nekk ku baax nekk ku am taxawaay ku bëgg diine kon ñaan la rek lii mu defal ko daara ngeen ñaanal ko yàlla gën ko dëgëral gën ko kattanal gën a sàmm itam fondation bi ba li mu yéene ci diine yëpp yàlla may ko mu mottali ko bu ko defee soxna Kumba xanaa nga joxal ñu soxna si kàddu gi rek. di sant yàlla bu baax nag bi nu yàlla boolee ci ñu ànd ak kuy def lu baax ndax ànd bari na waaye ànd ak kuy def lu baax yombul te soxna jaara mii fi ñëw tey seet si la yàlla dafa dogal ay maamam alxuraan rek la moo doon seen yitte yaayam di ko jur soxna Leena Mamadou Abdoulaye Seck ko jur Mamadou Abdoulaye Seex Yirim a ko jur maam Seex Yirim moomu yàlla boole woon ko góor yàlla gu mag ñu koy wax Seex na Seex Saadu Abi di sëtu Seydunaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Seex na Seex Saad bu xool ko xoolaat ko ni ko Yirim wa amaroo mina samaa yi xut bu rabbaani saaxibul saqaa yi yow day say mbir kumpa la ci biir kumpa yi wax ko ni ko say sët ba say sëtaat bu ñu xoolee asamaan di tari alquran loolu yàlla mu leen ko jagleel kon sëtam bii bu dee def lu baax da koo doon fa tabaarakallaahu ñu ñaanal ko yàlla guddal fanam yokku wéram ñaanal fondation bi mu tuddee maamam yàlla dolli ci barke di sant ñëpp di gërëm ñëpp. muy fondation Soxna Jaara bu maam Cheikh Yirim Ndumbaan Seck am na lu tax góor yàlla boobu soxna Kumba wane na ko di sant oustaz Arona ci gunge bi mu ñuy gunge ndax nitub daara rek la mën a nekkal di sant samay mag yi ma àndal tamit muy Aji Koddu muy vice présidente fondation bi ak di sant sama mag Samba Diouf ma leen ma nekkal ak mboolemu équipe mi sama rak ki ñu tuddee Alaaji Samba Ndukumbaan ak mboolemu équipe bi nga xamante ni jarul may lim ndax ku lim juum bëgg nañ loolu ci gis xale yi fii Arafat la tey man mii di wax yéen dama woor tey moo tax defe naa damay ragal sax saween yeeg kii xaw ma tooñ maa ngi sant rek di bëgg ci ñëw fii di wax ni dañu ñëw fii pour indi leen seen yére julli te incha allah yàlla bu mu dagg yàlla nañ leen koy indil ba ngeen nekk ay kilifa ndaxte damay wax ni daara man day xeebuma daara man day fonk naa daara ndax kilifa yu mag yëpp boo seetloo jaar nañ ci daara
daara mooy lépp man mii sama doom yi ñoo ngi fële ca bitim réew mais alxuraan am na solo bu nga xamante ne ba amuñu foofu ku leen jàngal wante dafa am oustaz buy connecté wu chaque dimanche fii di leen jàngal alxuraan donc yéen ñi am oustaz bu leen di jàngal fii nii da ngeen wax alhamdulilah ngeen góorgóorlu ngeen sant ko te ngeen góorgóorlu ndax mën ngeen nekk lu ne ëllëg lu ne rek mën ngeen ko nekk ëllëg ngeen góorgóorlu de bismillahir rahmanir rahim iqra bismi rabbikal ladhi khalaq khalaqal insana min 'alaq اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى اقرأ باسم ربك الذي خلق